bu baax a baax di wax ginnaaw bi ñu ànd ak yéen ci teelu nodd bi ci jumaa ji mag ji di jumaay Touba xam naa dañuy daal di rek fas yéene tënk jotaay bi xam naa damay joxaat kàddu sëñ Babacar Lo mu doon leeral yu am solo ci réalisation xam ne Touba ci kanam def nañu ko ci wàllu social ak wàllu environnement yaakaar naa jot nga cee wax taxawaay am solo xam ñi ngi koy def ci jumaa ji mag ji di Touba xam naa foofu laa lay bàyyi rek nga tënk su ko defee ne ñu mën a yëkkati jotaay bi. ok environnement buñ ciy wax reboisement ci la ñuy tàmbalee maa ngi la ko doon wax léegi ne Touba ci kanam jot nañoo jëmbal toll fukki junniy garab ak ñeent lu manqué tuuti waaye tamit jamono bii juróom benn junniy garab yu manqué ñu ngi koy fas yéene jëmbat nañ ko ci nawet ren bi di ko fas yéene suivi juróom benn junniy garab yu manqué waaw muy 28000 bu fekkee lu jëm ci wàllum tonni mbalit itam ci barab yi nga ne ay sën la woon ay mbedd yoo xam ne mbalit da koo nangu woon environnement da ciy liggéey ci di ko tonni waat defaraat ko ba mbedd ya delluwaat ay mbedd jële fa itam mbalit ma waaye tamit noonu la dimbale itam ay mbootaay mooy jigéen ñi nga xam ne chaque jour yi dañuy bare dëkk bi 200 mbootaay seenub lim ci nit ñi nga xam ne jox na leen ay yére yu ñuy sol waaye jox leen ay jumtukaay yi ñu mën di bare itam 10160 maanaam dimbali na leen ci jox leen ay jumtukaay yoo xam ne mën nañu koy bare dëkk bi chaque jeudi bu jot ni ma ko waxoon léegi daal waxtu wee ñu xoj di digg jot na moo tax rek waaye réalisation yi point bu ci nekk rek ma ne son na ko sara wax ci leeral ci lam ci jëf ndax jëmbatu ay garab bàyyi noonu waaye da koy defal barrière bardagé ko ba lu koy yàqu du ci ñëw di ko arrosé wut équipe wut ay jumtukaay yoo xam ne mooy suivi garab yooyu ba mu toll na mu war a toll mbir mu ci nekk daal war a son na caa mën a wax lu ëpp lii waaye da gën a waxtu wee ñu xoj ñu ngi wàccee fa suñu cadre rek jërëjëf sëñ Ibrahima jërëjëf Serigne Modou Kara xam naa damay jox sëñ Modou Kara su ko defee moom mu joxe kaddu moo xam day nekkaale kaddu tàggatoo boo xam ne moom la ñu yëkkatee jotaay bi ndax jotaay bi amoon na yéene kenn ku nekk jëlaat kaddu tàggatoo waaye xam naa dama koy jàlle sëñ Modou Kara mu yóbbaale sëñ Alaaji Diop yóbbaale sëñ Babacar Lo sëñ Modou Kara xam naa kaddu yi nga xam ne moom ngay tàggatoo ci turu waa Touba ca kanam yéen ñi nga xam yéen leen délégué ngeen teewal leen fi ci plateau spécial bi ñu amal ci télévision Lamp Fall mu jëm ci wane liggéey ak réalisation Touba ca kanam yan kaddu nga yëkkatee jotaay bi ngeen ñu tëjee ko jotaay bi. Ibrahima ñu ngi sant bu baax a baax tey rafetlu bu baax jotaay bi di rafetlu bu baax seenub liggéey ndax yéen moom da ngeen a bokk ci jumtukaay Sëriñ Tuubaa yi muy Lamp Fall TV ñu di leen topp ci biir réew mi ak ci bitim réew kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne collaboration bi ñun ak yéen yàgg na du tey te noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen rek ba ilaa yawmi diin incha allah rabbi di jaajëfal baax ñi ma àndaloon muy sëñ Babacar moom bokk ci membre fondateur yi bokk ci jàmbaar yi Touba ci kanam muy sëñ Babacar Lo sëñ El Hadj moom it noonu moom daanaka ab taxawaayam boo ko doon lim fii ba suba du jeex fu ne fanaan na fa ci Sénégal ngir yaatal liggéeyu Touba ci kanam bi àll yi gën a sori sax dem na fa àll yi gën a sori dem na fa fanaan fa tawte otoom paan ñuy puus ak lu nekk dara warulu ko ngir yaatal liggéey Touba ci kanam di santaale bu baax président muy sëñ Baara di santaat bu baax a baax kilifay Touba ci kanam yi commencé ko ci sëñ Abibu sëñ Alaaji Tàkku Mbàkke muy ambassadeur Touba ci kanam sëñ Alaaji Tàkku moom it fu ne teg na fa tànkam ci àdduna bi ngir yaatal Touba ci kanam ñu koy ziyaare bu baax di ziyaare sëñ Laat di jaajëfal ñëpp di leen wax déwénati di leen ndokkeel ci màggal gi di ñaan suñ borom lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci weer wi rek ci ay ñaan ci ay berde ci ay jaamu yàlla na ko suñ borom nangu tañ daje ci ngërëmal sëriñ Touba amiin jërëjëf di la wax jërëjëf kon sëñ Alaaji Diop ñaari kaddu rek ci turu massification yi nga tëjee ko jotaay kaddu yi may kii rek mooy kaddu waaye ci biir loolu nag ñoo ngi nuyu baax sëñ Mandiaye Ngom mu sëñ Mourtada mu sëriñ Soxay nga xam ne jamono yi mënees naa xam ne moom bokk na ci ñoom ci le coordonnateur général au niveau de Dakar su ma juumul di jàmbaar la lool waaw sëñ Mandiaye Ngom ñoo ngi koy ndokkeel baax di kenn ci ñun moom it waaw kaddu yi may daaneel daal mooy kaddu yu soññee mooy murid yi ñu xam ne Touba ca kanam yëfi murid yi la kenn moomu ko ñi ñuy dégg ci bopp bi muy sëñ Abibu sëñ Abdoulaye Abibu ak ñoom ñëpp ak kilifa yooyu nekk yi nekk bopp bi am natu la ci ñoom rek waaye ñoom lépp bu paree dañ koy jébbal sëñ Touba kon al sëñ Touba la kon maa ngi soññi ñi dëkkee Touba nga xam ne bu ñu leen xaymaa lu mat lu gàtt-gàtt ñi newoon ci dëkk bi avant màggal mat nañ 2 millions buñ ci boolee liy ñëw lu gàtt-gàtt jàpp nañ ñi dëkk bi 6 millions war na fee mën a ñëw 6 millions yooyu muy ñi dëkk dëkk bi kenn ku ne joxe benn 1000 francs 6 millions yi ñëw kenn ku ne booy ñëw nga gànnaayoo 1000 francs boo ñëw nga joxe ci Touba ci kanam muy 6 milliards ngir bu màggal gi jàllee ñu mën a liggéey suñu Touba lépp luñ bëgg a liggéey ci dëkk bi asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah jërë ngeen jëf mbokk yi li moo nekkoon seen plateau spécial tey ju ñu dalaloon ci waa Touba ca kanam
di leen jottali ñëpp sëñ Alioune Thioune mi nga xam ne mooy le président directeur général bu groupe Lamp Fall communication di fedd li waat ak di réitérer sunu partenaire bi nga xam ne moo dox ci diggante groupe Lamp Fall communication Touba ca kanam di ko jaale ci Serigne Abib Mbacke mi nga xam ne mooy responsable moral ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi waaye tamit di def mention spéciale Serigne Cheikh Amar bokk ci commission communication waaye tamit di jaajëfalal baax sëñ Mbacke Sey ci wàllu illustration yi ñu ngi leen di ndokkeel baax di leen jaajëfal ci wàllu boobu yi xam naa mbokk yi di leen fàttali rek ne seen programme Magal Touba dafay wéy ba tey ji tey di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar di bisub talaata incha allah bu ñëwee ba 17h ci ngoon dinañ ànd ak yéen seen émission takkusaanu safar ñu ci ànd ak Serigne Gueye Mourou Sarr ak Serigne Moussa Thiam ak seen i invité waaye bu ñëwee ba 19h dañuy ànd ak yéen ci seen émission tribune de la rédaction waaye ci biir ñuy ànd ak yéen ci tribune safar ak waa rédaction bi waaye tey nag mbokk yi ci guddi gi 22h jàpp 0h dinañ ànd ak yéen seen plateau spécial 18 safar tey nag ñuy ànd ak waa équipe Jazboul Mouride di sëñ Aliou Badara ak sëñ Mamour Ndaw ñu fas yéene nag waxtaanee taxawaayu maam Cheikh Ibra Fall ci màggal gi moom lañ ci bëgg a waxtaane ñu ci dalal Serigne Dame Sène bu Njaareem ak Serigne Mbaye Mbacke jaaxal ñang ñoom lañ ci fas yéene dalal ak jànkat yi nga xam ne ñoom lañu ko war a sëqal kon mbokk yi li mooy seen programme spécial tey jii di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar yem ak la 12 août ci Sen Télévision Lamp Fall noonu la ñuy woy àndaat ak yéen suba ci bisu màggal gi incha allahu taala ñoo ngi sant ñëpp di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon topp ci Sen Télévision Lamp Fall ak ci réseau synchronisé moo xam ci rajo bi ak ñu doon topp ci digital bi di Lamp Fall TV l'officiel ak mboolem source yi nga xam ne ñu ngi doon ànd ak ñun ci jotaay bi di jaajëfalaat nag baax a baax Serigne Mbacke Fall mi nga xam ne moo doon taxawee jotaay bi am ngant tax ñu ko doon jéem a wuutu kon nag rek ñu ngi koy jaajëfal baax ndax xam nañ yéeneem waaye xam nañ yitteem ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suba dafa ñu tawfeex ak taysir ak ngërëmal sëriñ bi di gën di ñaanal Cheikh Ahmadoul Mountakha suñu borom gën a guddal afanam te def dundam ak wéram di kéemaan ci àdduna waaye nag di kéemaan bu ëllëgee bokk ñi sëñ Tuubaa di ngërëmee ak mboolem sët yi ñu ngi leen jégalu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaye di jaajëfalaat nag bu baax a baax équipe technique bi nga xam ñoom lañ àndoon ci wàllu liggéey bi ci wàllu caméra yi ñu àndoon ci ak Serigne Sadex Diallo mu faggoo ak Serigne Yankoba Dallo Serigne Yankoba Dabo ci wàllu réalisation Serigne Dame Thioune waaye nag ci wàllu son bi ñu àndoon ci ak Serigne Abdou Sow ak Serigne Pape Ousmane Diop waaye nag ci wàllu logistique bi ñu àndoon ci ak Serigne Serif Gomis wàllu sécurité bi Serigne Khadim Gueye ñi ngi sant ñëpp di leen jégalu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. falaahi bi kawni abda rabbi xadimahu